rajim sëriñ ba moomonoon dina xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ñépp xam na kenn bu paate jëng def ci bayit la la digal wutal kayit ta soo noppee nang ma ko yoon ngir fi rasen lu yomb la Cheikh Ibra Faati lay xamal ñi ko xamul ñoom lay xamal ne sunu sëriñ moo to jabal tamit gi daaru kenn la ma wax fi tuuti ay jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wu lakkun yonni la kersaaki taggil moo ko am te mat wala renel naam du xeeb du naw moo bari jom ñi me te ñëw ku sell la dara du yaboo fitam dara du tax mu ras bedam wiitaay du a ñeeg mu maam cer na jënn jëmm la aajo ju mat laa ko giseel diisoog ñam war a giseel lum la digal def na ko teelum terey lum bayi ñeent fukki kilomètre yu wér la cer na toolo maa ko wër dinaa ko wax waxin wér ngeen xam ni kooki kenn la xoolal nga xool mbay samaan kërin xëttale moo fi daan bàjjo bi moo ñàkkoon ki ñaan amul moroom kenn ba mu xee Mbàkke Kajoor daa romb jabb romb las jaari lu mi ñam ma waru fa te booba teewuru gott la daarul manaan ak daarul minan am na nu teen ñëpp a ngi naan duutuñu naan ndaxi siyaan jaaraama Seex Awa Balla jaaraama Seex Awa Balla moo garlu njëkk ca teg sasin gas lu buru ji la sasi sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la moo taj cunkuuli taj kaloom te njën mi génn fay ñaloor gaynde yoon ci biir di boom mu dàq leen tey jatti la dale bii bi ba jaxoo jàpp gu daangul di baxaw mu naa murit bu leen taxaw dem leen bu daa dewit na la daleen danku bandayoor jàpp ma kon cerno ko gor moo gor bara di ak kular gor dër bu gor bu mokk la kartus gore ak dënni doom la jox daan ni defiyem yoo xam ne fu mu tol di boom te booba taawit na la korog la gor lu cabbu ngel gor dunk jallu dullu ngel na gaañe wey leen ba lu bel ñuy gor ba téeji jat at ya ca des la toj koso ak lu mbi dawal te koso teewul mu daal di fi toju gaañu di war ba ko bel bàyyi xel seen télévision Louga Vision ak mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen télévision Daaru Muxti Info ñu ngi leen di ziare bu baax di leen nuyu di leen sant di leen gërëm ci teewlu bi ak ànd bi ñu ànd ak ñun ci dëkk bu sell bi nga xam ni mooy Thièyène Jolof wax nañu leen ko bi ñu xëyee ñoo ngi nii ci barab boo xam ni barab bu sell la boo xam ni ci résumé ak tënk doy na sëkk ñuy la barab la boo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba def na fa juróomi at jàng na fa junniy kaamil ci làmmiñu boppam fi la Cheikh Mahamadul Moustapha tarbiyoo fi la Cheikh Mahamadul Fadal tarbiyoo fi leen joxee turu Cheikh Abdoul Khoudoss joxe fa turu Cheikh Abdou Rahman muy barab boo xam ni fenn la ci barab bi Serigne Touba Cheikhul Khadim gën a yàgg muy Thièyène Jolof waaye ki ñu fi yëkkati tey nag di soxna Faty Issa Diop ci weeru mai bi fi Serigne bi ñëwee ci weeru juin 1908 dafa woolu soxna Faty Issa Diop mu ñëw fekk si ko fi ngir mu dël ko fi waaye keroog boo ko fi sëriñ bi defee dafa wax ni def bi ma fi def soxna Faty Issa xooluma ci aada xooluma ci cosaan ndax bu ma ci xooloon aada dama koy yóbbu deqale ga sëriñ Maam Mor Anta Sali nekk bu ma ci xooloon cosaana kokki kër maama ngi ni jege lool fa laa ko yóbbu waaye dama xam ni nit foo ko def lu mu yàgg-yàgg njabootam danañ ko fa fekk kon tey mel na ni sëriñ bi njabootu soxna Faty Issa Diop gépp tey fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ñoom ñëpp ñoo ngi Thièyène ñu taxaw ak sëriñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Fadou Assa Dieye mi nga xam ne moo xàll yoonu Thièyène ci ndigalu waajuram sëriñ Modou Balla ba tey lu waay jariñoo ci sëriñ soxna Faty Issa Diop sa xel dana dem ci jàmbaar jooju di soxna Faty Issa Diop doomi soxna Assa Dieye Sall ja waaye doomi sëriñ Modou Balla ja xàll tey ba ñëpp mën a jariñ ci soxna Faty Issa Diop mi nga xam ni sëñ Touba neewoon nañu lu ngeen fi gis tey ak ëllëg ak booba añub liggéeyub soxna Faty Diop kon nag sëriñ Ibrahima yegg si nañu daanaka ci xaajalu bis bi xëyee nañu ak alxuraanu karim xasaay di Serigne Touba Cheikh gënu mën a indil ci bisub soxna Faty Issa Diop di bisub Serigne Fadou Assa Dieye nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo yore organisation màggal gi ñu teew fii ci kër Alaaji Mafal yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci mbokki diaspora bi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaara sëñ Moustapha ni nga ko waxee rek daanaka mën naa ne tënk nga lépp waaye itam dañuy sant yàlla bu baax bi nga xamee ne suñu borom defal nañu tawféex bis bi tey nga xam ne waxtu yi daaw ñu ngi fi woon ci bis bi di ko màggal suñu borom subhanahu wa taala dogal tey jii mu yaat ñu tawféex ak fekk ak tal ñu taxawaat fii di ko def kon loolu sant yàlla la waaye itam dañuy ñaan yàlla rek ñu defe ko nii at mu jot ci barkeb Sëriñ Fallou Assa Dieye waaye ni nga ko waxee rek maanaam day bis boo xam ne bisub Soxna Faty Issa Diop la waaye ku teew ci barab bi tey ji yaakaar naa ne da nga xam ne coono ba fii kilifa yu baax yi doon daj coono ba nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi doon daj ngir fekk si Serigne Fall ngir fekk si Serigne Touba ci barab bi ndax barab bi Serigne Touba def na fi juróomi at kon loolu yaakaar naa ne ku ñëw ci bis bi tey gis mbooloo mi ni mu mel gis oto yi ni mu mel ak nit ñi seen yéene ak tàngoor weeg ngelaw lépp waaye nit ñi Soxna Faty Issa Diop jaral leen ko waaye Serigne Touba jaral leen ko kon loolu dañuy sant yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla ñu fekk ko at yu bëree bëri ni nga ko waxee ñu ngi fii ci kër Serigne Mafal Fall moom itam mooy jëwriñ ci kër Serigne Fall wax jot indaale ay xéwalam ak i togg ko tam ak lépp nga xam ne lépp mën naa ne ci kër gi la koy defee nga xam ne bu ñenn ñi nekkee fële ci Serigne Bassirou ca kër Serigne Fallou ñenn ñi dañuy nekk fii ci moom Serigne Mafal ànd ak moom ci liggéey bi ki nga xam ne moo daan taxaw liggéey bi di Serigne Mame Thierno di suñu xalifa di suñu kilifa daan taxaw liggéey bi organisation bépp suñu borom subhanahu wa taala dogal mu am ngant tey ji ñu teew fi ñu nag Serigne Mame Khadim Mbacké ak mbooleem njabootu Serigne Fallou Assa Dieye ñëpp laxasaayu ànd ak Serigne Bassirou ci liggéey bi kon dañuy ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu liggéey bi waaye itam ñaanal Serigne Bassirou mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem njabootu Serigne Fallou Assa Dieye gépp waaye itam ñaanal Serigne Abbas mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi ñu nekk waaw ndax maama moo fi tëdd muy Soxna Faty Issa te Serigne Fallou dafa daan wax ne barab bi barabu njabootu borom Daaru Muxti gépp la xëy na suñu Fallou dafa am tawféex yi nekk ci barab bi di ko doxal waaye ñëpp la fi nekkal kon dañuy sant yàlla bu baax yaakaar naa ne ñi nga xam ne teew ngeen fi ñu ngi ñaan ci kattanu yàlla ak mbaaxam ngeen am tawféex ju rëy ci barab bi di ñaan ñu fekk ko at yu bëree bëri jërëjëf xam naa kon dañuy yemale foofu kàddu yooyu sant bu baax a baax jërëjëf Serigne Ibrahima Mbacké moom Serigne Fallou Assa Dieye moom la ñu doon jël ay kàddu noonu muy kàddu yu am solo yoo xam ne boo ko déggee dana doon kàddu yi mbooleem ñi nga xam ni ñooy comité kàddu yi nga xam ne mooy njabootu Serigne Fallou Assa Dieye kon mbokk yi dinañu jël ñeneen ñoo xam ni dinañ ñëw ak ay kàddu incha allahu rabbi ci bis bi nga xam ne mooy ci Thièyène Jolof ngeen koy am ci Louga Vision ak fi nga xam ne mooy Daaru Muxti Info kon ci kanam tuuti dinañ jël yeneen i jëwrin wasalaamaaleykum rahmatullahi taala ko fii ba mu jógee Mauritanie ñu indi ko fii résidence de 1907 8 9 10 11 12 ñu jëlee ko fi yóbbu ko Diourbel ci kaso boobu la nekk ba dem Touba yàlla suñu borom boobu fii nag ci kaso yi ko tubaab bi indi woon sunu maam it fii lañ ko de fii la faatoo sëñ Touba nekk ñu denc ko Soxna Faty Issa Diop moo ñu fi indi waaw sëñ Touba daal fii la ko tubaab bi indi bañ ko jëlee Mauritanie dañ ko jëlee Gabon indi ko Mauritanie ba mu jógee Mauritanie fii lañ ko indi 1907 mu nekk fi résidence surveillée ba mu soog tubaab bi 1912 ñoo bokk jur. bëggoon nañoo xam tamit Soxna Faty Issa ndax am na yeneen bant yu Mame Thierno Birahim. Soxna Faty Issa loolu da ko loolu da koy laaj sëñ Mahmoud ak waaye xam naa ne daal magal gi moom loolu moo ko waral. buñ ko jëlee fii am na way yum ci wax ramo masiri ila Diourbel la daal la sasi law xayenu siramat sayri maram nee na tubaab bi jëlee nañ ko fii yóbbu ko njaareem waaye buñ xamoon la ko fa yàlla defal duñ ko teg ngi sa bët lim ko defalaat fii itam defe naa ne mënoon naa wax ne dañ ma defal ci nit buñ xamoon ne li ma fi yàlla defal duñ ma fii waaw loolu daal moo ñu fi indi sëñ tubaab fi ñu nekkoon kaso tubaab bi tee ko fi ba mu neex la ñu yóbbu ko Diourbel suñu maam it faatoo fi ñu denc ko fi loolu ñu fii jërëjëf Mbacke ñu ngi sant bu baax ak sa teewaay ci bis bi de bisu Mame Thierno Soxna Faty Issa moom ko meññ ñun nag wax sëñ Mourao Ball moo indi fi yëpp neen ñaan yàlla itam di ko defee ati at di yàlla dimbali nañu ba indi ñu taw feex yëpp liñ ci man ren yàlla dimbali ñu def ko ay at man lu ko ëpp lépp luñ ci def daal ci barke sëñ Mourao Ball lañ ko defee ñi ngi ñaanal ne ku fi ñëw yàlla may la taw feex ku fi indi tawat yàlla may ko mu defaru ku fi wut yokkute itam yàlla indil la ko ci barke sëñ Mourao Ball man ñaan yàlla nag yéen ñi fi def itam yàlla may leen taw feex yëpp Mame Thierno met ka ni seen bëggina xoma saxaar gu may dugal bagaasi ba woon boo si ñooy borom bagaari
sake ba dem na toppi manduwaar ga maam Cerno dem na fekki Bamba conga ku mën a fey na fey subbun looco yow loo ci doon te fes ngay xoocu ku mën a fey na fey subbun looco yow loo ci doon te fes ngay xoocu way man way fu ma ne woon ba tarde Seex Mustafa bu sa paas di perdi man nga xalifatu di xayrul fardi yaay doomi Ahmadul Mbakki yu am di bulu ko nag Ababakar Sadiqo ginnaaw Rasulullahi kon nuyu bulu ko nag xalifa am di Mustafa kon tey nu gën faa jooy Xadimul Mustafa ma jooy la am di Mustafa baayam ba ko jàngaloon te def ko mi baayam ba mi jëleeti baay bu mel ni Cerno mu di ko xoole Bamba ci biir xarnu mi jëleeti kuy nu roog maam Cerno mu doon premier rijaali xarnu moo jëkka doon kutuba mu ja ak moom ba gañaa yëpp xagul laag raw na gañaa yëpp tegi tuur ba ñibbi këram njool ma kawan ko buur ba Allah la jeexal kër Maam Balla Seex Mustafa amul ku dul Seex Balla Seex Bamba dem ca wam sasin fa Njurbel keroog la adduna nu rooku kurmbal Seex Anta dem ca bopp ama sasin yóbbu Sëriñ Afiya murid yey bis bis Sëriñ Masamba dem ci atum unay sasin yu may Tuuba di ko jooy di bis bis fekkoon na Seex keroog rakam Seex Absa dem nañ ca amana sasin cey cam murid yëpp nag yaakaar Cerno la ndaw mu toog fi ba ma tal bi xarnu ndekete woo day dem ci atum ba sasin xam naa su doonam ñangoor ma ngay dasa sasi watit wala leen di bëgga woon ak mboor ma ku dox doxin wa daal di yeesal ngir ma ngolol mu mag ma ca kër ga fekki leen ko dooma di baay watit wa tokki leen ko marché ba leen di xamal watit wa njàmme ngi diiti sulli mbootu xeet wa ndax ku xamul saayir sa na toppi me mboor xayaan balaa neex nga dégg séeréer sëriñ ma sàmba nee na inspecteur la kuréera Cerno tey ma consigeer la maam Cerno wàcc na defar na diine ñibbi na àjjana ca óorel na diinu maam Cerno wàcc na ba fab sëriñ daam sëriñ ma marabta ñu ngi nuyu daam jigéenul óore ay nu yaa koy teeru lalam ñu ñu mbar sàq ñu ti feeru ma ngay bunaana ci lalam di buuru jot na ca bisu feer ba di tulliru Bamba takkal na ko médaille baatin yu dul tekkeeku la daa borom kun yëngal na firdawsi la maaja Tuuba taxaw fa jannaatu naymi booba jannaatu addin am na fay ridwaani nuyoo na fa ak baccak borom gaawaani maam Cerno nax nanu ba dem jinaani ma deebu ko seeti la daan jiraani fukki fan ak juróom la xëy di buuru ñu naa bayit mu daa di muuru ñetti fan ak ñeent weeru Soobaan di alxames la ne rew Soodaan am na juróom ñett fukkam salaalatin arajin wal xaami Allahu wa madin wa gada jalaalatin salalin wal mazqi wal qasisu mal xaasi Allahu wa xulatin majunu ninilatin maradin sumal jusamayni wa nusani Allahu wa min khati'atidun ya summa akhiratin wa min fudu'ihima ya Allahu ya Allahu ya man ala kulli shay'in qadirun wa ala arsil asim istawa بالخير يا الله إني سألتك خال
ban qaasiyan mutawaadiyan wa hilman kasiran fi Allah. ak taalibe fi moom la yem waaw bu dee ak tab fi moom la yem bu dee woyof ak woyof fi moom la yem waaw fi moom la yem te lu mu la jox du bëgg kenn xam man de loolu xam naa ko ci moom ndax bi muy ñëw fii de Pastef la fi indaale waaye indaale wu fi leneen di ko seet mu dem ba defar ko ba mu mel nii loolu nag Pastef a ko may ak jagleeg sunu borom gu ko sunu borom jagleel ak wéy ci ndigalul kilifaam sëñ Modaw Balla man de loolu laa ci xam man de ànd na ma ak moom ay at yu yàgg waaye loolu rek laa ci xam ak taalibe ak woyof toy ak tabel lool yett yooyu de xam naa ko ci moom. mooy njàdd gi. maan yi jàng baytil Mamor fa barabu maam Thierno ba ak bayti Mamor gi nga xay ni sëñ Touba ko joxoon maam ci ak bayt mawlid bi mi nga xay ni sëñ Touba ko joxoon maam Thierno ndigal muy dox ba nëgëni dibéer ji jot ñu fanaan faa jàng ba bët set dibéer ji jot ba sëñ bi jàng nañu ko yaari at sëñ bi soog a dem Touba ba fii mu ne musta manqué xasida yi nag moom sëñ Fallou boolewu koog dara danu daa wax naa cër bii leen sëñ bi sédde moo gën bépp beneen cër bu dul moom cër bii leen sëñ bi sédde moo ko gën muy xasida yi ndax xasida yi moom mooy sëñ Touba te ñaan gu nangu la ba noppi lu ngeen may ñaanal na ngeen ma koy ñaanal ci xasida yi loolay daananu ko sant. macha allah tubaarkàlla waaw tubaarkàlla. kontaan rek nag kontaan rek mel na ni maa ngi gis borom dëkk bi borom Touba Mbacke mel na ni gis naa ko tey neex na ci man lool macha allah yal nañ ko yàggat taxawu yal nañ fi yàgg di ñëw. ci ay ati at ñoo ngi sant Cheikh Moustapha May mi nga xam ne moo ñu fi indi ndax doomam moo ñu fi indi muy Sëñ Mbàkke moom Arafa Mbàkke moom lañ àndal man Arafa laa dëkk waaw baax na dellu ko suñu borom tey ñaan yàlla tam ci barke soxna si sëdd ndax li mu am bam ka metti woon na yal nañu yàlla tam ci barkeem te yàlla maa ñu xol mun ko mu ñëwoon ba yàlla yàlla jox ko sëñ Fallou si Dieng ñu ngi ko ñaan yàlla na ko yàlla xara àjjana ak ñam ko àndoon di ba Cheikh Diagne ak Dan Ndiaye ñu ngi ñaan yàlla xaar àjjana ak biso sekk ndax yoon yi ba metti woon na lool te bu dafa neex ñu fekk leen ci ba metti ñoo ma woon ñu ngi ñaan yàlla soxna si li ko yàlla may yàlla ñu ko may yamal xayaam ba ñoo sonn yàlla ñu sonn si teeral ñu ak doomam de borom Touba mu baax ma mee da ci boole sëñ Fallou Mbacke nga xam ne moom laay liggéeyal sama xarit soxna Kunta Mbacke maa ngi koy ñaanal soxna Kunta Mbacke yàlla ko yàlla ma fan gudd moom it ndax léegi gii moom ma ko jox ma tudd Baye Fall soxna Kunta Mbacke may koy ñaanal yàlla ñu yàlla tax ci barke baayam sëñ Fallou sa jéey baayam la turandoom la nuru ak baax ndax sëñ Fallou si dafa yaatu woon boot waa daaru gépp boo ñëpp sëñ Fallou jéey dañ koy jooytu noppi gu ñuy yàlla ko yàlla may néegu àjjana sa àjjana gën a kawe yéen ñi fi taxaw yàlla yàlla may ngeen yàgg fee taxaw yàgg bootee nun daa suñu xol sedd na sedd na ku nekk daaru muti ne daa sa xol sedd ndax bis bi moom ñëpp nga war a waa daaru waram ñëpp nga war a waa daaru yàlla noppam nga ba mel ni daf laa fàtte ca teewu ko dañ ko fa cerno sot masla rat masla tiit du jaaxle ma dee su ko kalaame bor mo baax le ma seefu ko di dërëm di giñ loo masla waato mbaa mu dox di jañ ñime ba mel ni aggar dafa ragal yàlla ba mel ni baqaar te wexe xatt ba mel ni xatar safar lewa doom ba mel ni am xar tabe ba mel ni mar te aaya ba mel ni par fakir yawan fataaxi daarul muhti amal na leen da iwet dun ko fàtte jirim ya ak miskin ya ñuy baayo nampal na leen ci saafaram la raayo dagam yore yaa tax mu saf fakir ya ndimbal la moo tax mu saf fakir ya yërmande jaa tax mu saf sakir ya
teranga ja tax mu saf kabiir ñamam yu neex yaa tax mu saf si boor mbañum woto ma tax mu saf si boor goreel na jaam ña goreloon na gor ya ngorom guri ga wala ngaan fa kër ya ikam yu rëy ya wala ngaan ca xol ya géeju ikam ga duusuto yal xol ya du sas murit di war di laaj daaya du niñ di ñoddi mooy borom inaaya te du laaj te loo ko jox mu sant soo ko joxul su la gisee na pat soo ko joxe mu ne la abdulilahi soo ko joxul du ne abdulilahi du woo murit du yeewu am murit te loo ko jébbal xam na mooy amit du tudd nit fu mu newul du bodde du jëw loo ña fa moom du gëdde fu mu dénk la duutu ko laaj abada lu mu denc duutu ko laal sarmada ku may mu woon la yoon fa daarul mu mas la farfarloo du wàlli parti xamme wulan ba dolla waaguur wa te la mu nar ku bañ mu woon la yoon wa ku masa toog ñaari ngémmiñ ya daroon ko ak ñaari ndaama ca poose war ko buy juli in fetel ya dal di takk muy sànni jàkk wa di dox baago te tew ko laat bara waa Mbàkke waaye dono gën a dër fa kokki lim joxe ci fetel ma ne su ko lim ma ci fasil ma ne su ko xam lim ma ci sax gi nag ak mbalaan may na ma am la woon ni sëriñ Xaadim moom mi ngi nii teew moom sëriñ Abbas ak sëriñ Maam Cerno sëriñ Abdul Xuddus yaakaar naa ne su ngeen demee ba ci jotaay ba dina gën a leer ci wàllu woowu li nga xam ne moom la jëflanteeg njaboot bi waa kër sëriñ Fadilu Assaje ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawee bis bi di ko taxawee ci ndigalul sëriñ Moustapha ak képp ku fi nekkal borom Daaru Muxti muy na nga xam ne la ko sëriñ Fadilu daan defee rek mu amee woon ko ndigal ci woy juróom sëriñ Mamadou Awa Balla waaye sëriñ Abdul Xuddus wéyal ko sëriñ Cheikh Khady wéyal ko noonu la ko sëriñ Abbas di wéyale liñ ci def loolu nekk ñu ànd ko ak yéen rawatina yow bi nga xam ne yaa nekk ci kanam njaboot bi ci ndigalul sëriñ Moustapha ak doyloog bokk yi yëpp ñu ñaan yàlla suñu borom mu may la ci kattan ak wér te ni nga koy faral di waxe yow sa bopp yàlla boole mu dimbalil boppam sukkandikoo ko ci li nga xam ne moom la sa way jur waxoon sëriñ Mamadou Awa Balla dana woon nañuy soxla woon ndimbalul yàlla moom mi nga xam ne su la xasee dimbali duutoo soxla ndimbalul keneen ñu soxla woon ndimbalul yàlla loolee nga di ko faral di jëfandikoo yàlla na ko yàlla defal barab bi nag nga xam ne moo di Thiéyène defe naa ne soxna Faati mi nga xam ne way juru borom Daaru Muxti bi fi nekk ba tax ñu di fi daje ci loo xam ne Modou Mbeng wax na ko léegi sabab si sëriñ Fadilu Assaje mi nga xam ne moo ko feeñal ba yàlla dogal ñëpp jot ci moom itam ñu di ko fàttaliku waale ci bis bi ragal naa ne kenn ku fi ñëw ku nekk sa xel dana dem ci sëriñ Fadilu ndax sëriñ Fadilu sunu borom moo ko jagleel soxna Faati Isa ak barab bi di Thiéyène mu dox ci ay jéego yoo xam ne jëf ci loo xam ne yàlla rek moo ko mën a fay te xa gëm nañu ne sunu borom dana ko fay ndax am na kenn ku nekk ci yoon wi ñi ñu àndal ñëw ci njaboot gi koo xam ne keroog bi sëriñ Fadilu wàccee liggéey yàlla daa dogal moom mu xëy si siyaare si Thiéyène te yëgul na xew-xew ba am na bu ñëwee ba fii lañ ko wax ne ko xanaa yéen ñi xëyee dara da ngeen yëgul la fa xew mu mel ne kon kooku sunu borom da ko yónni woon mu tibb ca suufus barab ba indiwaale ko te booba demaguñ ca barab ba nga xam ne loolu mooy sunu borom da ko fay xolam ci soxna si ndax kooka ba muy ñëw yëguloo ne loolu am na te muy Abdou Khoudous Mbaye bi nga xam ne moo daan dawale sëriñ Abdou Khoudous ak ñam àndaloon ñu wax dafay àgg te leer ku ko dégg xam ko loolu kon jagleel sunu borom la ci am soxna si nag nga xam ne li mu am ci Serigne Touba maa ngi koy wax léegi ak ñi ma toogaloon am ko doon wax ma ne ko ngërëmul Serigne Touba ak kenn ku ne ki nga xam ne Serigne Touba mooy sa buntu ci sa diggante moom ngërëm loolee mooy li nga xam ne mooy li am solo ndax kii nu fiy fekk si tey muy soxna Faati Isa Diop ngërëm moo tax mu am li mu am ndax lu mu jëflanteeg Serigne Touba ba mu gërëm ko xolam sedd ca loola ba tax mu laaj ko la mu bëgg ba mu diggee ak moom li mu diggee woon ak moom
kon ngërëm moo ko la kon yàlla nu yàlla may nu am ngërëmul sëriñ bi te kenn ku ci nekk itam sa ngërëmul ka nga xam ne moo dox sa digganteeg sëriñ bi loola mooy doon sa bunt ci moom bu doon am néeg mooy bunt ba ngay duggee ci moom kon ngërëm la foofu la war a njëkk a tàmbalee yal na nu yàlla may nu am ngërëmul borom Daaru Muxti am ngërëmul borom Daaru Muxti am ko fi nekkal borom Daaru Muxti ñu am ngërëmam bu ko defee yóotu ji sëriñ Touba loolu yaakaar naa ne sañ nañ koo ñaan te soxna si wax nañ ko lu bare bari pas-pas bi nga xam ne moom la am ci sëriñ Touba ba yàlla jagleel ko ci loolu dafa am mbir yoo xam ne fii lu jafe-jafe la ndax bi nga xamee ne sëriñ bi dem na diiru lu war a mat juróomi at yi war naa mat yoo xam ne kenn xamul ci sëriñ Touba dara xam nañ ne dem na tubaab yi jël nañ ko waaye benn dég-dég bu leer amuñu ko ci ba xibaar boobu nga xam ne ay nax la ñëw wane ne sëriñ bi nekkatul te diirub at yooyu yëpp kenn xamul ci moom dara yaakaar naa ku yàlla dimbali rek moo mën a gëm loola boobu ndax yi daje yëpp ngir nga mën a gëm ne loola am na dafa bari yu bari jaar fi te yàlla dogal moom nanguwul ne loola lu am la doo ko ñu jagleel sunu borom pas-pas boobee mu am nag ba sunu borom defal ko ci loole defe naa ne barab bi di Thiéyène bu fekkee ne askanale nañ ko Serigne Ibrahima Diop almashari yi Mali li Baghdad shawkun la wala fasi inni bi ru'ya lakin bi ru'ya jël xaddewtu an fasi Cheikh Ibrahima Diop almashari yi dafa wax ne soxlawuma Baghdad soxlawuma Fass sama dund gépp maa ngi ko jaayante ak li nga xam ne moom laa gis ci Jolof muy Serigne Touba yaakaar naa ne kooku wax loolu wane na ne kon kenn ku ci nekk war ngaa mën a jaayanteeg Serigne Touba ci li nga xam ne moom la doon liggéeyal boromam te meññet mi ñu di ko gis di ko dund te ñu bañ koo jaawale nag ak nguur bañ koo jaawale ak bànneexub àdduna wala naataangeel àdduna kese waaye xam ne lu ko sunu borom jagleel la mu dund ci dimbali te loolu moo tax mu ne woon borom Daaru Muxti li nga xam ne moom la ko soxna Fatou Issa Diop liggéeyal moom sëriñ bi ci la ñuy mosandi sëñ Moussa Ka woy na ko ci la ñuy mosandi waaye la muy fayee moom ñëwagut xéewal nag su baree ba bari mën naa bewloo nit mën naa tax nit ki fàtteex lan moo ko joxoon xéewal bi alxuraan wax na ko sunu borom ñu baree bari dafay téye lam leen seen wërsëg di leen ko jox ndànk-ndànk ndax bañ ñu bew moo tax bul jàpp ne xëy na lee sunu borom dafa laa négliger wala suñu borom dafa amul ci yow soxla wala dafa maandu ci yow ba tax na joxu la lu giijal ki nga xam ne jox na ko lu giijal daf ko nattu ba xam ne gëm na ne kii lu mu ko jox xam na ne moom dong moomu ko mu ci dimbale ñeneen te gëm na ne itam natt na xolam ba xam na ne ndaw bi waaye te boo déggee mu ne walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha loolu moo di ki nga xam da koy mosal du ñàkk añ mukk du ñàkk reer mukk du ñàkk lu yére yu mu sol mukk ndax di ko suturaal waaye nag bu manqué teg doomu aadama mën na koo dugg ba xam ndax suñu borom xol yi lay xool te xam ne lépp loolu nag moo tax ma ne yàlla bu nu yàlla nattoo nag li nga xam ne mooy xéewali Serigne Touba yi nga xam ne moom la indi moom la am ñu dunde ko neneen nu dul ni nga xam ne moo war suñu digganteeg Serigne bi ndax war ma ji nga xam ne moo war suñu digganteeg Serigne bi te war ma jooju yaa ngi ko war a tàmbalee ci ki dox sa digganteeg moom waxtu wu ñu ñàkkee war ma jooju rek nañu gëm ne lépp loo xam ne dégg ngeen barki démb benn hélicoptère boo daanu ci ëllëg suñu dégg ay wata yu daje ak yeneen waxtu wu ñu manqué war ma ji ñu war a jox ñi nga xam ne ñoom la yàlla jaarale diine ji ci sunu kanam ba nga xam ne dara amutoon lépp metti ñu jànkonteeg moom waxtu wu ñu leen xañee seen war ma yooyee rek ne leen leer ne lu ñu gis ci ay musiba lu ko ëpp dana ñëw fokk bu ñu bëggee suñu borom war ma ki aar nu te dimbalenu mooy dañuy jox ñi nga xam ne ñoo fakk pàkk bi nit ki doo ko fekk mu fakk këram defar ko ba lépp àgg nga dikk ne ko génn ci bitti man ma toog loolu soo ko defee yaakaar naa ne ku la ne damay yóbbu sa mbubb mi bala moo yóbbu sa mbubb ba tuur mbubb mu xotti ko la yóbbu waaye doo nekk da summi rek jox ko mu dem dana ci jàpp nga jàpp ci ba mbubb mi xotti ko ba bu ko dee yóbbu bu loppee doole it mbubb mu xotti ko la yóbbu kon ñoom ñoo tabax diine ji ñoo taxawal diine ji ñoo xam ñoo ko indi fi mu àgg kon ku leen bëgg a xañ war ma ji ngi leen war a jox na la leer ne
loo gis ci musiba jàppal ne du mat asakay li ñëw kooku mun yàlla sunu borom moom def na ko ba noppi kenn mënu ci dara kon nañu jox worma ñun ci wet giñ ci féete muy Serigne Touba liñ ci am muy borom Daaru Muxti bi suñu bunt ci digg ak moom te jaar ak moom foo xam ne fii kenn ku nekk xam na ne fa mu jaar ak moom kenn jaaru fa ak moom borom Daaru Muxti ba Serigne Touba wax li nga xam ne moom la waxoon ci moom xam ne mooy léppam ci wetu buñ ne mooy përëgum nday jor Serigne Touba moo ko wax bi ko ñëpp werantee ba wax ko di werante ndax lu mu wax noonu la ci jublu wala déet moo wax ne loolu laa ci jublu damaa jublu ne yow mi nga xam ne Ibrahim yaay sama loxol ndey joor loolu kenn mënu koo dindi te loolu Serigne Touba du waxantu Serigne Touba sunu borom moo koy won li nga xam ne moom la war a def ndax moo ko bind loolu la wax dafa xam ne lu ma wax rek dafa fekk Serigne dafa fekk sunu borom def na ko laata ma koy ñaan laata ma koy wax allahu qad jaala ma katabtu kama katabtu wa ma katabtu lu ma bind ak lu ma wax lu nekk sunu borom def na ko na ma ko defee te dara mënu koo dindi allahu qad jaala ma katabtu kama katabtu wa ma kadabtu loolu mooy li nga xam ne mooy li wér kon Serigne Touba képp ku mu ne nii la rek noona la nañu xam ne kon barab bii ñu fi li ñu fi dajalee muy Ceyeen pas-pas moo mayoon soxna Fatou Issa Diop mu am li mu am nañu jéem a roy ci pas-pas boobee te wóor nañu ne bii tubaab bi waxee ne Serigne Touba nekkatul am ñu bari ñoo xam ne dañ ko bégee ña ko doon bégee tey jii am na ci ñoo xam ne boo xoolee ci barab gis lu bokk ci ñoom ñoo xam ne tey mbégte moomee ñu amoon ci dégg na sëñ bi dem na soppi ko na tey meneen mbégte ndax am na ñoo xam ne boobu dañoo gëmoon ne sëriñ bi da leen a xatal te am na ci ñoo xam ne ay bokk la ñuy doon bokki diine ak bokki jegeñaale lu ci ne amoon na ci waaye nag bi loolu amee ba noppi tërëwul suñu borom moom li mu maye sëñ Touba du ko nangu ba mukk te fa mu jaar ak tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ko tooñ xamoon na ne day dem day dellu si am na ñu mu déey ñoo xam ne xamal ne damay dem damay dellu si lu mu métti damay dem damay dellu si loolee nag nga xam ne moom la jàppante moom la gëm ne mooy am te loolu moo am loolee da caa masal soxna si as lëf loo xam ne lii ku ñeme dañ laa déy looloo tax juróomi at ak nanga ñu kenn xamul dara ñu ne la kooku nekkatul nga ne andi nga ne loolu amul yaakaar naa ne loolu xool rek na soxna Fatou Issa Dieye moo nekk ci yéen sëñ Fallou seeti na ko wane nañ ko màgg na te xool loolu la nga xam ne moo ko sosoon mën naa nekk loo xam ne lii lu day woyof ci yoon waaye bu ñu xoolee cosaan la da nga xam ne mbir dëgg la du mbir mu tuuti pas-pas moo ko maye gëm-gëm moo ko maye kon nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci war a jële tey ñaan yàlla sunu borom Serigne Fadilou mi nga xam ne moo ci taxawee ba mu agsi bi ba mel ni mu mel sunu borom mboolem ñaan yéen fi ñaanal ko sunu borom jotale ko ci te yàlla may nu ñi fi desandi itam ñu ma am kattan ak wér ba mën a gën a jaamu yàlla mën a jox sëriñ bi ak mën a jox sëriñ bi war maam ci li nga xam ne moo ni may ëllëg li nu bëgg nu mën koo am ndax bu nu joxee sëriñ bi war maam jox ko ñi nga xam ne ndax loolu du lu mën a ñàkk ndax sëriñ bi moo séddalee noonu mooy sunu lépp waaye nag dañoo sàkkal ay bunt kon sunu bunt bi nga xam ne moom bunt mënu ko gën a wóor bunt mënu ko gën a dëgër muy borom Daaru Muxti yàlla na yàlla may nu am gërëmam ci képp koo xam ne kii ko fi nekkal la ak képp koo xam ne ku jaar ci yoon mi nga xam ne booy boobu bëgg la sunu borom may nu am sa ngërëm ci jamono ji toll nag mën nañoo wax ne Serigne Abbas mooy ki nga xam ne moo taxaw ab taxawaayam moo toog ab jataayam ñu ñaan yàlla ñun ñëpp ñaanal ko ci barab bii nga xam ne képp ku fi indi xol bu sell bu set sa ñaan sunu borom mën ngaa gëm ne sunu borom dana ko def ñaanal ko moom Serigne Abbas sunu borom may ko kattan ak wér ba taxawaay yi nga xam ne am na ko ci borom Daaru Muxti ngir wane borom Daaru Muxti ngir wane Serigne Touba taxawal diine l'islam yàlla may ko ci kattan bu wér ndax waaw wax nga lu baax ndax Serigne Mountakha mi nga xam ne moom itam moo fi nekk Serigne Touba tey ci kaw suuf moom itam bi ñu ñëw ci kaw yoon wi la sàkku kenn ci njaboot bi mu woo ma xamal ne su ñëwee nañ ko jotal Serigne Khadim kon mi ngi noonu nañ ko jotal ne leen mi ngi ànd ak yéen bis bi mi ngi ànd ak noonu bis bi te ma ngi koy bàyyi xel bu baax lépp lu ci war ci ay ñaan mi ngi koy def ci bis bi te ñaan yàlla ñu fekkewaat ko beneen yoon boo xam ne ñu bañ ko bette nii yéen sëñ Abou yéen ñi nga xam ne yaay taxaw ngeen bàyyee ko xel noonu incha allah nga xam ne waxtu ko waajatee rek ñu xam ne ko noonu ndax moom wuutale wu ko ak fee mu jóge barki dem mu muy Poroxaan noonu la ko fase ci xolam noonu la ko gëmee ci xolam
te wax na ko barki dem nee na borom Daaru Muxti kenn gënuma koo gëm kenn gënuma koo fonk kenn gënuma koo sopp te loolu yàgg na ko wax te booba doonagul Serigne Touba kon nag li nga xam ne yóbbante na ko ci yéen ñu teg ko ci loxol Serigne Khadim Serigne Moussa sa xamee ko noonu njaboot yëpp ñu xamee ko noonu xam ne ànd na ak nun ci bis bi loolu itam lu am solo la kon ñu ñaanal ko ñaanal Serigne Abbas ñaanal njaboot yëpp njaboot Serigne Touba ku nu gën a jege Serigne Touba rek ku nu gën a jege borom Daaru ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm ñi nga xam ne ñooy woy topp yi itam te kenn ku ci ne yaay couleur sa morom sëriñ bi mooy couleur taalibe bi mooy couleur sëriñ bi moo tax ma ne woon jenn jamono sëriñ bi war na moytu lu bare bari ki ñu tudde sëriñ bi war na moytu lu bare bari ànd ak koo xam ne soo rusee moom dana rus soo rusutit moom dana rus mat na bàyyi xel bu baax a baax ndax yow mën ngaa bañ a rus ca ke nga àndal dina rus ndax say defin wala sa waxin wala sa leneen kon kooku mat naa bàyyi xel bu baax sëriñ Tuubaa dana woon lenn ci njaboot gi ñi ma leen di booleel duñu ay jaam yu ngeen di jaamal ay gor lañ ne yéen dee leen teral di ci tedd ñi ma leen booleel duñu ay jaam ay gor lañ ne yéen dee leen teral di ci tedd teral gi di ci tedd nag mooy nga defar sa fas wee boo ko bëggee war daal di war dox ci soxla te ñëw fas wooyu mooy oto tey wala mooy leneen lu ñuy war loolu mooy teral ko di ci tedd loolu looy li nga xam ne moo ñu boole ak ñi nga xam ne ñooy ñuy yaakaar Serigne Touba ak kenn ku ne koy sa buntu kon dañu xam ne du sas wu yomb du sas wu tuuti itam ndax it nag da ngay bàyyi dara ngir def dara waaye li nga xam ne mooy sa